Thank you.
누가 Thank you.
Now it's almost 1 o'clock. Every hour, in the ambassador's day.
makwe ngam baraka manjar ka ngam fam fa denga nan ni wani sen wax yu bari mun ta yobu fen pele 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 lu ñaar suba be ngon do ko gis so yene ngeen bu ko yaa jame mu ñew leg yaa jame su ñewé lan moy xew li content la yow ko bëgg mu ñew sasi la yow ki nga nopp yow bu ko mu ñew gis la wala bok bëgg nañ ko bëgg nañ mu ñew ba mu ñew suba suba non ma wani c'est gambien so have to come da ko ra ñew be bara ko wima tiengis daf day am fu neka sen presse dem day ñew tok because of feel it tiengis bu amé gambia tiengis bu xew gambia musta xew fen ak denga lu xew gambia musta xew ken fen la wa be ba ñun ñu ngi wax fi ni ñun ay julit lañ fi julit ñoo fi gëna upp mais xolal nga tuub sa nga nek christian mo gën because lan la christian xamu wax wi bari wa ñun julit ñoo bari wax dafa ñu yéene sa morom lu bon dénga yaa jëm fii la dëkk dafa war a am raat pour mu ñëw wax ma la mu ñëw mu nekk président nga mais dafa war a ñëw ci réew ma ci dëkkam ci këram mu ñëw xool ay njabootam wandi yaa ni yaa manqué kilinti even yaa jëm bu nekk Europe wala mu nekk si gannaaw Donald Trump këram moo gën man fii fi ma toog nii maa ngi dëkk Foñi waaye Foñi moo gën fii ku nekk fu nga dëkk foofu ngay tiitaru foofu ngay ekkati seen mbag yi yaa jëme la ñu xam man motax ma ew ak keneen yow mi sax mané sulu lolu dénga sulu lolu sax mané sulu lolu sax ki suma rakala man demba gis na gambia nu mel ak tay am nga ko gis demba gambia nu mel ak tay do tok sa di wédanté ya jëmé jëna na fi ken ko kon ke musta jog muy wa ya jëmé li la défar li la défar ono sanga ni num dama def num def lu ba wako ñu na sujé so jëni nit dé nga ko dégga lum def lu bon wax loko kon nañ wa tegal ñi bay di jël lu ngam lu amul ñi ko tegal nit so man dama xal xabi ya jëme ñoo bi ko dama ci gambe no mel demba ak tay yak ma dégg gambe naka la mel demba ak tay tay gambe nu melon demba ak tay nu mel yoon bi soko jëlé sax bul dem mu na timi sama fekkal égulo foy dem lamp amul fi farato bu su mbala lamp amul fa ya jé ñew na ci na gambe yépp ci alam bi bëf nekk so kër ku nekk dañ ci bo ñu nekk ci school bi ñun dañ doy yenu table bi di dem school tammi jawara la amna legi lool lool ban tay am la won tammi jawara na tay jaw tay sa daaro kayro ba jawara man fekk na ko man dama do yenu table bi di dem school ah buma agé school bi dañu ton tok ci malena onda di malena 3 ah where we learn english onda di malena 3 is that good yaa jame mo dindi lool man yenu na table bi sama sama kër di dem school tay bo gisé ban élève moy yenu table bi di dem school amutul kan moko dindi yaya jame moko dindi yaa ngi deg bo xolé talbi depuis Brikama dembe kato amul won tali xam nga bo joggé Combo Sifo nga bëgga ñëw Serekunda wala Brikama amul auto ben auto mo am fofu laaj ma ban auto mo amone fofu ben auto té auto bobu sa babar la la on san ban auto laaj mako ma wax na ban auto auto bi ngi koy wax Aliou Diop Gunjour koku rek mo am yang deg bo amé ku fébar sax doko mëna yobu hospital yang deg kon yaaya jame dindi na lolé from Brikama to Carton yep men ron la dafa ko défar tali bu ci kaba lol amul bo joggé Gunjour nga ñew Brikama da ngay dem nga sango parce que yep ay pendex la da pousser kessé la da ngay dem nga sango nga mëna niti mëna xamné yaw niti ga sa yaram yep da fay xong man musna gaño ci sama tank sama papa munema il faut ñu yobul Brikama nga dem ñu ñaw sa tank amul auto amul dara vélo lañ ma jëlé depuis Sifo ñi indil ma Brikama pour fejj ma est ce que lor dafa baax tay bo togué 5 minutes nga dem Brikama 5 minutes nga dem Gunjour 5 minutes nga dem fula né ta kan moko indi yaya jambe fi amulon lamp amul traffic light ñun dañ ko doon jang ci kayte lañ doon jangé traffic light musuñu xam lan moy traffic light yaa jame mo indi traffic light fi amna wala amul yaa jame mo indi traffic light bo ci sé tay school bi nit yi ñi am ñu mëna jang school bi yaa jame la mo indi university kan moko indi yaa jame mo indi university airport man wacc na airport several times bu jëk ba da nga yakkar né ben kër la mais yaa jame mo tabax airport té bo waccé bo duggé ci plane bi ci kaw da ngay déggé nit yi ñi wax ñu ngi wacc ci airport gambia ngeen xol airport mu rafeté my friend kan moko tabax yaa jame bo gisé tay élèves yi ñi jang ñi am xam xam
ganaw yaay jamme la deugal wal du deug yeen élève bi bu jëk ba amu len place ci ngeen di jang man dama jang dem na école xamna 19 jawrale ci time jawra xamna lan mo xew ñun dañ doon dox depuis wasadu ñew kalaaji pour jang dang de depuis wasadu be kalaaji dafa sori yona nga tudda man Ousmane Badji ya legi ñu may antimoto na nga tudda man de badji la tudda ma ngi deka bu ndumbo hol ñun jigen yi dañuy sonna ñun jigen yi dañuy sonna legi ñu ngi jog di fess ñu doomi école di jënd ci suñu doomi isku ki naka book di dem hôpital so demé hôpital pour am garab do muna am garab so demé marché do muna am lu nga bëgg yefa ser ma sandi ci yefa ser du mal du mak mal bi du dulin du soble yefa ser ba paré gaay ñun jigen yi dañuy sonna suñu joggé fajar pour dem outil bani ñu ngi ray ki ki fa da ngay gis xalé goor yi bani di ñu ray bu jëkkal wonu amuko bu lekk bu jëkk ba da ngay jog fajar nga dem fula ne dara dula jot dala ñu na jot da ngay defé ngay eco fo be nga ñew dara dula jot wax de ka yalla ñun ki gali dañuy sonna dañu bëgg yaay jëme mu ñew yaay jëme bu mu nekkon fi dara amatul man musuma wasé li wa tata dina la ko dina ko wax yaay jëme mu def fi kenn mëna fu mëna ko fay yalla rek mako mëna fay ñun ki gali dañuy sonna duñu sañu dem fajar dañu fu dem assalamualaikum ndia djolay ou palon ko djolay ndia djolay pire ngi kamfen ngi funtani yabay mais bu gala ba wulomi de gala foñi emité kolay manje woto wuli po num mamang manum fu yola fololi fu yola mun yola wuli ku seka gambia to di bu gala ba kom woto wuli ku seka kam di ya jeme nané ku seka na fam na fonku we woto wuli po nu gugutu ya jeme be gutane gutere kuñi la kolal ku ledi karang kule di baccam wuli baccam wule ñet ñet ay jaw bol bu jekkam mbanu jaw wul leel munu jaw bac mu jaw cham ku ñi la ko loli woto wuli bu gal bu ci la foñi wule nu gaga ak sey ci foñi ku gaga ñet ñet ay no mirio wule nu gaga ya jamel mama ma leñu foñi man nga na rok bu roka bana waré ma rok al leñu be gambia u ye yena cimmi ma nga na rok bu roka ba waré ma rok ku sey ka ku gaga ku sey ka gaga ku ñi la tuku leedi karam fanu jotu jaanu jol loptane li tubalu nu ciet jaw loptane letu baj bebe mbaronge nu jaw skule letu baj ba cham ban manje baronge kuñi la kololi bu kokku bu gala oto bu gala bololi bambi di gambi wuli nu mamma mam bu gala bololi bu put ya añi la ni fantana mi gambia uye nu mamma ma yaaje ma leñu ma nangona rok gambia yola na ma ware marokeno na ma ware marokeno nangona rokuma kuñi la kololi kuledi skule kuledi skule wul nu gaga ba chama be kuñi la furiya fanfa e baje problem wuli nu mamma lay sungara yo e rindi sungara ringu je yaaje me fana ñet ñet mana sembu kana le tulu le sukuru le wono sani yaaje me wono sani wono mangu gambia we pa kani mbeda tu yaaje maroke filopte na sosu e apo tu yaaje maroke woto wono sani wono roku wamli ka kanya nu mamma ma leñu bak be gambia ola na kimmi mango na rok bu kana ku se ka ku gaga tan ko mi woto wul none yaaje ma leñu be gambia na kimmi gambia we ku se ka ku gaga tan ko mi e o salam baraka ñe kadi bojam ñe kadi bojam funteul ba kasumay ama ka sakke akoy bele jabe rek na nga re jabare no ci da man may tra seydou saw yo fo joge man may joge ne mako seydou yo tay yaangi bokasi gathering bi fini noko gisi wa duma ko gisi ne na mo torop APRC yeb dina ne waye luma ci gëna mëna wax rek moy government benen xamne ne dañu joxone agreement ñu ne 3 years ya jame dafa delu ci so 3 years bobu no mudna so agreement da ko wara fulfill because bu ndon wax xamna ne 3 years lañu waxon so 3 years bi jonne ñun lu ñoo gis ni time bi moy ñu gis ya jame mu ñuf ci because so hole education du ci bopam ngey delu gano so demé ci l'hôpital bi the same thing man muy waxa yow the same thing dal na ma jame foundation dem na fa mënuma fa am garab dañ ma bindal garab ñu ne mané na dem ci pharmacie so the time bobu non awma dara so lolou dafa taw yaram so demé jamé foundation tamini ci hospital yi da nga fék ak xalé yu ndaw l'hôpital yépp amul kenn ko am garab té tamini ya jamé musu ta am so fil ngeen né ni né ya jamé su ñëwé so demé jamé foundation di nga am garab wayé fil nañ ko 100% ko sé ya jamé né ko fi pour mom kéna da fi né ko luma min moy at this point légui su ñëwé féka né ko président so demé jamé foundation di nga am garab wayé ya jamé domi gambien la bayrat war nako mëna def because gam ya jamé dafa fil domi yépp domi gambien ci yépp ya jame hol na ki sosi la ki jola la ki bambara la man amé fula man na la wax ne tammi ya jame mo tane
man musuma jog di dem ci political party yi ni man mom awma won lolou non so gisee ma jog pour ma dako dama gis na le yaay jambe lu ngi nekk fi ndek mo nekk suñu jama ñu yow feel nga leni ni nga nekké ndaw si government baro bi ni amulo hope dal comme ne yow things dina baax non gisuma fa things li nga xamne ne warna mëna baax because man fuma nekkan ni ma ngay liggéey ci industry bi even industry bi tamir fuma nekkan ya ko dafa over po tamir ni so salary sa dañu woné dañu yokk salary bi 50% so salary bo 50% bo nonu legi gambian salary so demé 1005 lañ la jox 1005 so ci jëné malo ñata moy dess sa passé sa dufa mëna mo mëna gëna so man té sa dama warona dem liggéey wala ma foma pour ñëw fi né mota ma foma pour ma ñëw ma mëna am fi car so dafa daw yaram torop even school students yi legi suñu dem dañu ñaan leef government kay so gisé government kay di daw ni diko sa tax bi ak ñu ñoo fay motax ñu government kay di daw wala nga gis student mu taasu yoon nga wara may ñaan leef li la may leef so because ñe feel bi ñom moto bi gaay seen moto ñom boba seen ñom seen moto boba la so moto ñom ñoko boka so dafa taw yaram torop dañ ko wara xolaat bu baax so ya jame dafa wara ñibsi mu ne mu naare dafa ñibsi nak so mom domi gambien la so ñun ñep fi lañ dikka so dafa ñibsi inshallah suñu jëni sami ñi dañ ko suñu jëni hola suñu jëni sénégalais ñu ngi tugal seen gali even this kunjur fi ñu jëni ñu fa nekk naka la fa demé suñu jëni ba nga dem sénégal bi bridge bu def ni sénégalais sen interest lañ fa xol gaay ngeen ci ya business legi muy melni government bi kon ci ya business lañ ñaka di def so ñun gisun fi ben improvement bi nga xamne war nañu mëna dimbalé so ñun nañ soona dañ wara am liggéey so gisee yursi di réenté sax lack of work job amul ya jame tambo do fla employ mu yobula ci gari nom bi nga liggéey legi lolu amatu han dafa dis green yursi ñoo ya hader green yursi yépp fenn la green yursi dañ leen dé employ yobula ci gari ñu liggéey lu ñoo liggéey fofu lolu lañ leena fay so legi ñu ya hader green yursi so lolu nekul digal pour mom léral la green yursi dañ fi nekk pour liggéeyal dikam malo bo bu ñoo liggéey ak ñu ñoo liggéey ci tol bobu nonu bobu lañ tay gënné ci wéri koor bi ya jame diko gënné saram so ko xamul da nga laacc so ya jame nekkul fi pour ya green yursi dafa nekkati pour employ green yursi ku am green news bo gis so nekkul fi ta da nga nekk carpenter so nekkul carpenter da nga nekk driver non la la né jël mu employ la mu dugal la fi nga xamné da nga mu natul fi workshop bi mu fi ubbi yepp birkama ubbi na fa workshop fin bidjul fi ci camp amna ñoo xamné ñu ko defon gaane di liggéey waye legi yursi amatuñ lolu dañoo tok ci ghetto yi di yaaha bo di toj bi liggéey jaamuri so liggéey fu nga saaja so nañ ñu dimbalé ñu am liggéey but li nga wax ni yepp happen within 22 years understand nga ne baro 3 years rek lam fi am wa baro 3 years mu fi am ñi nga ganar sa gisun ko fi lam nga mëna wax baro samp na ko fi yow ness nga as a journalist yow yaay jame lum def suñ la ko wax xam nga ko waye baro ana lum fi def waxal bena bo wax am na ko wara mes senegal million bridge lolu since time e jawara la so lolu yaay jame daf suñu mu def ci liggeyam monta mo ñew mu complete waye dañ day wone ne mom moko liggey ko gambia ñoko liggey ko so ha aba ñuy wara def lolu senegal million bridge lolu suñu intérêt ñam kintakinte ñu fi unless ñu tudé ko ñam kintakinte understand nga ñu tudé ko ñu nga xamné dañ nañ jaloore biir gambia waye ngay jël bridge diko def senegal million bridge so lolu nekul li nga xamné lu baax thank you very lo xamne nit ñi ñu bari xamuñ ko ciep comme like nga togu ciep bu neex ñu jox la nga lek nga wax ne ciep bi neena ku ko togu ngay wax wa du wax ko yek kon lo gis yek yaay lu mu togu la lu dess loolu la baro nek di yek wa do wax ne ku yek ciep bi neena ku togu ciep bi ngay wax kon yaay mo togu loolu yek be pare ñun sister dañu wara gëm yalla dafa ba ñi wa baro triyes yaa jëme bu mu jëlé rom pour ñaar at simé kawul mu ngi nekk soldat wa ci biir ñaar at yoy non ay kilifa magi ñoo xol ñu xamné xalé bi mu ngi mekk kon xalé bi simé kul ñu sandi la ñewton pour nekk président dafa ñew rek nangu rew mi ci suñu pa suñu mam bi moy pa tawra bi pour nit ñu sélé keneen mu ñew tok wala bo nit ñi yëf xam nañ ko mais kilifa ñoo xol ñu xamné ki xalé bi de suñ ko jappalé rek dafay liggéey ñu jog ñu né xalé bi ci méku ñu sen la carte da tok bé paré wuy ma sista lu ñuy wax yaya jëmé dégguluma wax la ñaari at ñaari fuk at ak ñaar nekku né 22 days at la wadé bu mélon non est ce que dina ko mëna nek ab erreur bobu non ni ko gambia yëp jéx nañ 22 years nekku né 22 days way xam nga né comme su ñëwé lu nit yi nekk di wax ne moo rey ki
mo jël li mo def le lolou yeb mu ko fi xaar dafa wara uyu ci lolou sister do dege ne diw deena ata breno diw lutam mu reko yow li ngi ni jigen nga de mais su mala mbuke fi dag ma pousse wala dama bay mala mbuke rek ngay dem dafa ciok xale bu ndola mu ngi liggey rew mi 22 years la am la tok ci rew mi ñara coup d'état 19 coup d'état mom xale bu ndola hey sa xaj bo boy yar sa bokoy ci couche everyday bu yagge mu mer mu nek xaj bo xamne bu graw ñun ñoko def ñun gambe ci amul luñuy toy yow mi suma la tey suma la boté ba yagga da nga mata suma nopa bi motax ñun duñu mëna dimbalante ñun ñen xolal da ngay dem senegal ñu bari ñu fa lu xew senegal leku ne gofuma ñoko liggé sen dom rew ñoko liggé ndig la ci ko bu set lañ amé wa ñun anelante rek yow li ngay def ni sama neexuma li nga tawé ni neexuma mo bëgg sama sista bi ñëw rek yow nga taw ñun loolu lañu mel kon loolu war na bëta kenn gambien even bokay duggal sa bi neek wala na mc sal bi bu yegg sa cabinet bi one day mo la ñëw sax jëlal bobu xew ko anywhere mako erejep thank you very much man de dam ci sande man de jola la ma ngi sante baaji noti na amin ta baaji lo am pour sani si sa moram yi luñ fi won luma ci wax moy yaaji be daan nit nañ ko daan mo meuna amé rew mi mo meuna amé rew mi ñepp jula ko ko setut yaaji me o wara bil abil ben naw o ngone na yeken gambia se de ci koy bu akantu waf gambia du ulu chamo wax wajakut bare anu san ñeme numu mañ tonom ma carte ye nu lu ko yodi wax wajja dara du gut daru yeen 3 years kam gisul dara bu lu choono kessa so ñun mi dañu nit ñu dañu nit dal mu ñew def ken dara parce que domi rew mi la liñ ko gene sax amuñ ci pexé et puis ci amuñ ci pexé way suñu amuñ pexé suñu jame du dem fenn parce que dekk bu mu juddu ñoko nek di fat te lolu normal bo xamne defal na len lu baax liñ ko warona fay yene dëkk so man limay ñaan moy yalla nañu yalla jappalé mu déllu ci parce que moñu tek moñu arrange légui fu mu né ni do amé dara fajar sa ñiñi bañ nañ ko duñu gëna légui so gëné rek li nga amé ñi jël ko té so togué ci kër gi sa doomi duñu lék légui xalé dañ koy fex sa doom febar yaa ñoo ci sa bop la mom gis na ñun légui yaakar ñu suñu jur yi ñi ni jigéen yi nelawtuñu so demé fajar ci marché bi nga fogné fofu lañ fanan so nit nañ mu ñëw dal no ma nañ ko suñu jame ji lanka thank you very much amboka yena ko digan dor gañu né nama nañ ko sen jame di lanka jame ji lanka bu ga nañ mu delu ci wat ci réew mi fi ci gambia ñi nga xamné ñoy wa APRC militants bu ga nañ sen party leader bi bu ga nañ sen party founder bi muy yaya jame mu delu ci wat ci réew mi fi ni at this point ma waxé yeen ni interim leader bi Fabakar Tombong Diaga dem na pour hand over letter bi nga xamné ñom lañ am bu jox ci ñi nga xamné ñoo nekk police yi yaa jëme waxé ni né liggéey won na ñom naka amon na contract ak ñom pour mu déru ci syndicat bi su gene ci Gambia bi thank you very much for joining us viewers at this point we are currently standing at Sukuta Junction and the interim leader Fabakar Tombong Diaga has went to hand over the letter to ECOWAS AU and European Union so that they can look into things to have Jame back in this country. This was what we have for you. Thank you very much and do have a wonderful day. Bye. Abroad and want to build your dream home in the Gambia without risking your funds and family ties? Do you want a household name that is trustworthy and efficient? A name that will continue to give you updates on the project from the beginning to the very end with videos and pictures? If your answer is yes, then worry no more.
Boss Construction and Asset Management is here for you. If you live outside the Gambia and want to build your dream home, then this is ideal for you. Just reach out to Boss Construction and let's start building the dream home into a reality. With Boss Construction, the difference is clear. We give you value for money. Some of our services includes the following: construction management, building equipment rentals, rent management, purchase and leasing, asset management, and many more. For more information, please contact 282-4945. Better still, send us an email, bossgambia@gmail.com. Or you can also visit our website on www.bossgambia.com. Boss Construction, a name you can trust. Boss Construction and Asset Management, keeping families together. No lañ def ñoy ñu ak yeen rek skin care plus nara jakarlo ak yeen waxtaan ak yeen touti rek ci suñu tube suñu bax bax e muñ rek ci ay diw waye comme ni ngeen ko xamé rek dañoo yëngu ci ay tube te yëngu nak ci just any tube suñ tube bu nekk 5 star jazz na la 5 star jazz na moy jazz na bi gëna pire mom lañoo tube palman bi gëna fort mom lañoo liggéeyé ñun rek ci tube dara du doy day dess not only dañoo tube but bu do nexé ñu tubal la ba paré nak ñawal la. We're not all about skin. We are skin care and the plus. And the plus does come in so many different ways. So